impôt mu jaar yoon rek ñooñu rek déjà seen i terrain yi ak seen i immeuble yi ak seen i oto yi buñ ci teg yoon xam nga boobu ñoom buñ nekk ci pouvoir loolu yëpp daawuñ ko fay immatriculation oto duñ ko fay douane duñ ko fay duñ ko fay régularisation li ñu yor rek rek déjà xaalis boobu rek déjà mën na dugal légalement sans ñu defe ne ay fayantu la bu ñu paree ci noonu bu ñu commencé fay seen impôt mu légaliser ñuy soog a jaar ci deuxième étape bi foo ko jëlee wala foo ko jël mais loolu rek bu ñu ko defee def naa tey Sénégal dina naan donc jarul rapport jarul dara waaye mais inspecteur d'impôt yi génn rek nañ recruter impôt inspecteur d'impôt yi génn ci santé bi tamit ñu may xaar foofu lu bari nee naa leen santé bi lii Pastef def pendant les événements bu ko continuer ci biir Sénégal yëpp en même temps faju bi dina yomb dina neex mooy lan Pastef ku pakastalu ci événement ku ñu door xeer ci événement nga war a passé scanner u 2 millions intervention 2 millions scanner u 80 000 waaw Pastef jël nañ ko en charge ñiy jóge prison jël nañ leen en charge te loolu ay milliers de personnes la tey expérience boo ko defee bu mu réussir boo ko continuer day jeex am na léegi expérience bu waa Pastef am ci sur la santé ndax li ñu mobiliser ay patriotes médicaux yu jóg tamit jàppa ci kooku bu ñu ko continuer def naa Sénégal ñëpp nañ mën a faju te bi ñu ko defee tamit moo rafet ñëpp jàppale nañ leen ci Amnesty International jóg na di leen jàppale diaspora bi moom dañuy envoyé médicaments tous les jours te gis nga boo defee appel de fonds léegi ay 100 millions 200 millions ngay dégg donc voilà léegi nag bu ñu jëlee budget bi même lu mu tuuti lii sama mbokku tukulóor bi fi yóbbuwaale ak yàq yëpp taxul li fi des bon léegi nag nee naa nañu moytu ñu ngi dégg na ñu ngi ñëw duñu may xaalis di ñu abal xaalis di ñu kooku tamit moom nañu moytuwaat kooku moom mooy embrigade moom noonu lay jàppe benn la signé autorisation de pêche bi nga xam ne jaarul yoon noonu lañ leen fenn lay joxeel mine bi fekk parce que ñoom dañu très organisé ñi soxla mine bi am na ñeneen ñuy yónni ñi ñëw nuyu la gentil na dañ lay dimbale aide au développement développement bi mu amee ba léegi war bu développement moom jeexoon nañu bu yàgg développement waratu la am 64 ans ngi nii ñu jox aide au développement aide boobu bu fekkoon ne aide la rek bu normal bëgg xale yi jàng bëgg nit ñi faj ñëpp fajoon nañu bu yàgg mais boo gisee aide boobu dul jeex ça veut dire que aide boobu du aide c'est maa ngi lay jox lii mais jox ma licence de pêche maa ngi lay jox lii mais jox ma licence d'exploitation de mine de Sabadola wala leneen kooku moom defe naa ñoom inspecteur dama expérience bi ñu am ñoom xam nañ ko ak li ñuy jàng vraiment def naa ko de piège boobu waratu ñu mën a tontu y a les sous-régions bu ne le Sénégal am nañu chance bi ñu amee 2 inspecteurs jiite Sénégal inspecteur non mais Sénégal kay côté ressources humaines dans tous les domaines médicament bi mu nga xam léegi ay médecins ñu nekk dans les plupart des institutions mondiales d'accord donc ni Sadio Mané ay ci football bi noonu la ñu amee ay inspecteurs ay dans tous les métiers ay mais le fait que aussi ñoom instant bi nii ñoom aussi Sénégal côté ressources humaines on a ñoom ñooy diriger fi mu nekk nii mobilisé ak nu leen di intéressé te ñoom ñu bëgg nañ ñëwaat parce que Sénégal dafa ñaate maa ngi nii ñëwaat naa def naa 10 ans Europe ñëwaat naa te regretté wu ma ci dara manqué wu ma dara donc te vois te xam nga ne aussi jël dugguma ci dara leneen dul ci yoon mais pour ñëw bëgg a liggéey te mu intéressé la te nga bëgg a jaar yoon di nga dem bi ñuy def seen i nakal aussi boo toppoon ci ñoom nangu li ñuy def tamit mën nga réussir mais Sénégal quand même potentiel bi ñu am en ressources humaines du ay inspecteur d'impôt rek la ñu am nañu lépp inspecteur d'impôt mais c'est-à-dire le fait que ñoom actuellement dañ xam dossier c'est un avantage plus ñoom xam nañ dossier yi voilà xam nañ dossier yëpp mais xam dossier sol bi tamit xam nañu ko xam fii Sénégal dossier sol bi am nañu ko xam dossier mine bi am nañu ko xam dossier pétrole bi am nañu ko xam dossier pêche ñu ngi nii lébu ñu pêche amul lu ñu si mën a rek donc pêche bu ñu ko bëggoon a régler tey réglé woon nañ ko